Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Hamidou Mbacke Diallo ibnu Maulana Sëriñ Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd Saloum. sama laaye biir gi may laaye biir gouvernement bu Sénégal ci ñun këru diine yi su ngeen bëggee noppale ko si ñun système boobu xam ngeen nu ngeen di def. réew mi xam-xam manqué wut fi yàgg naa ko wax bu ko liggéey alal it ju ko liggéey manqué wut fi waaye njub ak dëggu gu ko liggéey moo fi manqué su ngeen bëggee noppale ko si ñun ñii nag ñun këru diine yi nii ngeen di def. gisoon nañ fi Sëriñ Abdou Mbacke yàlla mi buur seede na ak jëmmi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam xaw ma ko waaye taxawaayam ak dëggoom lam ko jaraloon moom ak Sëriñ Habib si da baax ak Cheikh Ahmadou Rafayu ak ñeneen ñu mel ni ñoom lale taxawaay ba leen Sénégal jaraloon ngir dëggal dëgg te xam ne seeni maam ci dëgg lañ nekkoon ak seeni baay niñ xamee woon ne ci dëgg lañ nekk ba tax ñu ne duñ seetaan ay fen di màbb dëgg ak coono yiñ daj bokk ko ñun ñëpp ñu daj ko ñooñ yéen gouvernement bi jël leen ñooñu ngeen def leen délégué spécial ñu leen di doxal ci biir këru diine yi ñoom ñu recensé këru diine yi nekkee Saalum ak Bawal ak Kajoor ak Njàmbur ak fépp mën nañ ko recensé ndax li tax foog ñu sonn ñoom it ndax dëgg lañ bëgg a taxawal te dëgg buñ ko bëggee taxawal gis nga ñun këru diine yii ñun ñoo gën a garaaw sax système bii ñu naan tër nañ ko muy système bii France yi dugal fi muy système gouvernement parce que nii ngeen mën a def pour noppaliku si ñun parce que ci réew mi lañ bokk comme ñëpp yéen da ngeen ñoo wax ne réew mi ngeen di defar loolu ngeen ñu gëm loolu mooy seen projet loolu ngeen bind ñu nit loolu rek si loolu lañ leen di xaaruñ leen ci leneen wallahi xaaruñ leen ci leneen defar leen réew mi ñun ñëpp ñu bokk ak taalibi yëpp ak njaboot yëpp gis suñ bopp ci réew mi xam nañ ne du yomb ndax pax yi leen gasal du jeex waaye bu ngeen bëggee noppaliku si ñun këru diine yi na bëtuuma sama tur wax naa ko fi ma dëkk wax naa ko ndax li may wax dëgg la bu ngeen bëggee noppaliku si ñun nii ngeen di def délégation spéciale ngeen di nommé carrément muy jokkoo ak yéen bokk ci biir gouvernement bi ku ngeen xamut ci moom mandu ak dëgg bu leen ko ci boole parce que mandu ak dëgg rek moo mën a defar réew mi xam-xam du nekkut mooy defar réew mi sax léegi alal nekkut ne mooy defar réew mi sax léegi parce que mandu ak dëgg su amee rek alal ji nekk ci réew mi feeñ ndax alal ju du jeex a fi ne mandu ak dëgg su amee rek xam-xam am donte la jàng amut kon nag gis nañu réew mi at yi lim traversé réew mi nag dañoo yomba fàtte ba man daal Sénégal daal dëgg jaaxal na ma yomb giñ yomba fàtte at yi liñ fi daj coono yiñ fi daj fàtte dafay xaj ñëpp mujjoon nañ ne tekk ba mu des lim bu néew ñoo doon wax seeni xalaat ci réew mi luñ bëgg faluñ leen ngir suñ bis yi de faluñ leen it ngir ñun këru diine yi dañ leen a fal yi ndax yéen a ñu wax ne mën ngeen a defar réew mi dañoo bëgg taalibe yi gis seen bopp ci réew mi ni ñuy gisee suñ bopp ñun sëriñ si réew mi lii laa wax man lii laa wax sama audio bii nag man maa ngi sàkku képp ku ma ko mën a jotalil ba ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci réew mi ñu jot ko nga jotalil ma ko lii rek mooy dëgg leneen du dëgg parce que réew mi paacoo lañ fi bañ mais ki dëkk ci réew mi man këru nitu diine laa ci réew mi laa dëkk réew mi damaa ñor kay danaa ñaan jàmm ci réew mi danaa dox jàmm ci réew mi bu fekkee dëggu rek moo nekk ci man nañ delloo si xel yi ku sa maam doon wirde di fanaanee liggéeyal yàlla di fanaanee tudd yàlla ñàkku dara dellul ca loola nga bàyyi toppaate gee ñaan gi ak yeneen yi bam jeex man lii laa wax waaw di dund lu neex taalibe yi di dund lu naqari nga naan leen bu ëllëgee fu ma dëkk ngeen dëkk fa ñoom it ñu koy gëm gën a dof
bu sëñ bi dëkkee ci kilim bi fii ci àddina dëkk ci bànneex bi fii ci àddina te dëkkoo koog moom bu ëllëgee it fa muy dëkk doo fa dëkk xaw ma safara lay jëm xaw ma sax ndax yàlla moom daa faale wutum sëriñ ak kenn ndax ab jaam képp la am. il faut bu fekkee ne bëgg ngeen a defar réew mi ngeen xam ne ñun doomi sëriñ si ñoo gën a yàq réew mi li mooy dëgg lii rek mooy dëgg ndax yow sëriñ bu am ay gang gis nañ ko ñëpp a ko xam bu ma ko kenn laaj ku ko ci am sëriñ bu am ay gang ci biir ay taalibeem gang yooyu taalibe bu ci def lu jaadul gang ya ñu boole la gang ya ñu ray la gis nañ ko ci réew mi am na fii wala ñu dóor la ba ngay bëgg a dee waaye sëñ bi nañ delloo si xel yi nekk ay nit bàyyi dof geeg dof lu gi dépassé nañ loolu phénomène yii ku xamut ne révolution bii am ci wàllu politique dana am ci wàllu sëriñ da ngay nelaw te nag ku bëgg mu sedd ku bëgg mu yomb wallaay nañ teguwaat ci teguwaay yi nañ góorgóorluwaat ca lu la suñ bàyyee lañ nekkoon ak suñ maam ya maa ngi jéggalu ñëpp di balaax ñëpp lii daal maa ngi sàkku ngeen jotaleel ma ko ñoom gouvernement bi ñu yëg ko waaw pàccoo lañ wax ne dafa war a jeex li ñëpp bokk ñëpp jot si lii lañ diggee réew mi manqué wut xam-xam manqué wut alal du ma dëñ di ko wax njub ak dëggu la manqué maay doomi diw maay sëtëb diw fii mu ngi fi rek dëgg amagut fi waaw fii am jógugut fi dëgg amagut fi doomi diw ak sëtëb diw lim doon nee ci yonent bi lenn rek la mooy jikko ju rafet makaarimul axlaaq nag buñ demee ba moom faasidul axlaaq di ko jéem a remplacer nañ xam ne musiba am na ñu ngi jéggalu ñëpp di baalu àq